yéen mbokk internet Ifada TV pour jot suñu bépp vidéo ñu ngi lay ñaan nga bës abonné te bañ a fàtte it cloche de notification bii tax nga mën a am accès ci bépp vidéo Ifada TV. Auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barke borom Touba barke Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp mbokki julliti mbokki téléspectateur Ifada TV ñu ngi leen nuyu bu baax a baax waaye rawatina ñi nga xam ne yéen topp seen émission diwaanu ndaw ñi tey nag seen émission diwaanu ndaw ñi dafa ñu ànd ak yéen ci beneen phase comme ni leen ko waxee saa su nekk diwaanu ndaw yi lépp la tënk waaye tey ci biir loolu ñoo dugg ci biir mbokk taalibe yi rawatina ci biir soxna yi ñu xool ñoom ni ñuy dundee seen biir kër waaye tamit am domaine yi nga xam ne moom la ñuy suivre ci biir liggéey bi tey dañoo am suñu gan soxna Momy Dia di ko nuyu di ko ziar di ko dalal bu baax a baax suñu biir plateau soxna Momy bismillah. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu soxna Fatou Gueye maa ngi lay nuyu di la ziar di la jox ci sa wàccuwaay di kontaan trop si seesi bi nga ma seesi tey ak suñu waa kër yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar ñoom ñëpp tamit. waa Ifada TV ñu ngi lay fay bu baax a baax waa ci kaw loolu la ñuy xuus ci biir waxtaan bi di laaj kan mooy soxna Momy. soxna Momy moom benn ndaw la bu xamante ni mi ngi meññeekoo ci soxna Koddu Kanji Maam Jaara ñu bari war nañ ko xam ci liggéeyal soxna Jaara mu yar ñu ci bi ñu nekk xale ba ni ñu màggee xamuñu lu dul liggéeyal soxna Jaara ak Serigne Touba léegi nag comme diine ak jamono lañu wax ñuy liggéeyal Serigne Touba di liggéeyal Maam Jaara yàqaluñu tamit ci suñu liggéey dara. ñu meloon ni ñuy liggéey ci wàllu make-up bi ma nekk ci nag depuis xale ba léegi mu nekk don boo xam ne dafa wàcc ci man jànguma ko fenn di ko def daal di ko defantu ba kii ko daal ba mun ko daal. macha allah soxna Momy nuyoo bi am na solo lool waaye ci kaw loolu la ñuy laaj ndax soxna Momy moom. maanaam li nga xam ne moom lay liggéeyee tey waa Ifada TV dañoo ñëw ànd ak moom ci liggéey boobu ana tey nan la ko gisee waaye ci kaw loolu dañ lay laaj maanaam yow comme ni nga ko waxee ne doon la ci yow ana tey ji ban njëg nga ci am boo koy def. waaw loo xam ne dama ko bëgg la nag sama baay bu baax bi maa ngi koy ñaanal yàlla yokki leeram muy sëñ Yéri Dia dugaloon na ma ci tailleur may jàng ñaw maam Cheikh Couture ma commencé fa jàng ñaw. mu jëndal ma machine tette ma trop gunge ma jàppale ma nag di ma encourager mais teewul make-up bi nga xamante ni jàngiwuma ko defuma ko dara moom laa gën a suivre daal damay ñaw mais en même temps damay make-up bi moom moo nekk loo xam ne dama ko bëgg su ma koy def dama ci comme ça nga jox ma ñaw démb tey am ku ñëw ne ma dama koy make-up dama fay bàyyi ñëw ba dem make-up ko ça veut dire que loolu laa gën a bëgg ka ñaw bi. te ci kaw loolu yow su ma diggee say wax maquillage moom jàngoo ko. tailleur bi nga jàng. mais yow maquillage bi nga gën a suivre daal. maquillage bi laa gën a suivre mais maa ngi ñaw ci atelier bi en même temps damay make-up. macha allah mais make-up bi laa gën a kii ka ñaw bi. macha allah waaw comme su ma déggee sa biir wax comme ni nga ne sa waajur bu góor moo la tette woon dugal ci tailleur nga ciy nekk. tey yàlla def mu dëddu ñu koy ñaanal suuf sedd ci kawam waaye ci kaw loolu ñuy ziar suñu yaay soxna Koddu Kanji di ko ñaanal moom tamit mu gën fee yàgg gën a wér ndax yaakaar naa soxna soo xam ne royuwaay la mi ñuy teg ci diine l'islam rawatina li nga xam ne moo ci liggéey Sëñ Tuubaa di ko ñaanal moom tamit suñu mbër gën koo kattanal di ziar mbooleem ku nekk foofu ci daara ja ñu lay ziar bu baax a baax waaye soxna moom it comme li nga wax ne sa baay moo la dugaloon foofu tey nekku fi ndax yow maquillage bi laa tax mu fi jógee nga ko doon suivre wala bi mu fi nekkee tamit yaa ngi ci woon. waaw bi mu ci nekkee maa ngi ko doon def sama yaay daf ma daan tere maquillage ma nekkee xale mais sama papa daf ma daan wax bàyyi ko loolu bëgg àdduna la rek mu nekk loo xam dama ko doon def depuis xale ku rombaan sax sa musóor wengal ma ne la soxna si kaay ma defaral la musóor yi sama yaay nag jàppale ma ci lool soxna Koddu Kanji Maam Jaara jàppale ma ci lool sama papa ginnaaw bi mu génnee àdduna sama yaay jàppale na ma ci lool di ma encourager di ma jàppale bu baax ma jógee sama kër yaay nag mu muur ma ñëw sama kër borom kër sama borom kër jàppale ma loolu soxna Fatou. macha allah
wallahi azim li may wax télé laa jàkkaarloo sama goro tamit mel ni sama yaay dama fa bàyyi daf may topp demal liggéey ma koy gërëmaale baax au passage ndax sama goro lañ koy waxee ci zaahir mais sama yaay la ci baatin ndax lu ma war a def mu defal ma ko samay doom duma lijjanti ñoom mooy toppatoo mooy xool su may yeewoo dinaa fekk su ma waree fomp mu fomp lépp di ma jàppale sama liggéey nag naan ma demal liggéeyi ba bi ngeen di ñëw fii ma koy wax ne ko daam télé bu fii ñëw kii ma dana ma loolu de lu baax la moom yaa nga si jaaree yokk muy goro bu baax yàlla na ma ko yàlla mayal gudd fan ak wér di si teg na sama jëkkër ndax ba ma ñëwee fii mënoon na maa téye ne ma naa concentré wu si sëy bi te bu boobaa dama koy def ndax sëy moo ma yëkkati mais chaque jour daf may encouragé soxna moom mi demal liggéey njëkk na maa ubbil place muy fee mu di ko fay chaque mois lu ma soxla mu jëndal ma ko mais ak liggéeyu kër gi mu tabaxal ma buntu këram muy fi may sëy sama goro luye woon ko mu jël ko tabaxal ma ko ne ma soxna moom mi liggéeyal ko xam nga ni kooku mi ngi lay jàppale maa ngi koy gërëm bu baax di ñaan yàlla bàyyi ma ak moom ba ci kanam ñu am ay njaboot yu barke Gaye Ndioro Bassi macha allah Gaye Ndioro suñu mag la suñu xarit la sëñ Vieux Gaye ñu ngi koy ziar bu baax a baax di ko ñaanal moom tamit yaakaar naa ku ci nekk li lay ñaan seede yi rafet na lool suñu yaay tamit ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ñaanal gën a yàgg gën a wér ba mbooleem lu njaboot gu sumb rek yàlla na ko fekk te jëriñoo ko barke borom Tuubaa waaye ci kaw loolu dañ leen laaj ndax yow laataa ngay ñëw fii dangaa ne woon ci daara ja di tarbi wala yow maanaam nu mu demee woon foofu daal seen biir kër ndax dañoo gis ne sa comportement fii royuwaay nga ci soxna yi ndax yaa ngi sol lu jot yaa ngi muuru yaa ngi laxasaayu waaye tamit yaa ngi yor sa njaboot ci li nga xam ne moo di diine ana tey ji loolu lan moo ko waral loolu say waajur yaree la wala loo bëgg topp ko sa bopp waa soxna Fatou loolu dama ci sawar a wax loolu dama ci delloo njukkal soxna Koddu Kanji Maam Jaara mi nga gërëm sànq moom moo ñu yar ci loolu tàggat ñu ci depuis ñu nàmp musuñu lettu mees musuñu dem xew bu am musique musuñu dem fecc lim ñu jàngat mooy daayira muuru dem Touba dem Poroxaan ba loolu lañu xam en même temps nag mu ñuy tàggalaale ci liggéey dañu wax ñuy liggéey mais en même temps daayira ñu jot daayira bu jotee ñu dem ànd ceeg nag waa daayira Maam Jaara bi nga xam ne soxna Koddu Maam Jaara ko jiite ànd ci nag di liggéey soxna yi ku ci xew soxna moom mi ngay woo yeneen daara yi xew yëpp soxna moom mi la ñuy woo loolu yëpp di ko sante bu baax soxna Koddu Maam Jaara ndax tàggat nañu ci liggéeyal soxna Jaara yar nañu ci comportement beeg yëpp di ko sante bu baax nim ñu def ñu njabooti noonu la def yeneen njabootu jàmbur yi ginnaaw raay ñu bari mën na mu see seede di ko sant bu baax di ko gërëm soxna Koddu Maam Jaara mu sëñ Saaliw macha allah suñu yaay jooju yaakaar naa wax moom bu amee ay seede day xaw a neex loolu ndax ñun ñi lu leer la suñu kanam kon suñu yaay nañ ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér ndax boo xoolee société bi léegi li mu manqué dafa bari li mu manqué li maanaam diine gi li mu fi xaw a naax saa yi dafa doy waar loolu rawatina suñu mbokk soxna yi boo xoolee seen comportement doy na waar muy seen wàllum yar seen wàllum teggin seen wàllum solu li nga xamante bi mooy li gën a nekk essentiel mooy seen biir néegu sëy waaye suñu yaay jooju jàppale ñi nga xam ne ñoo ngi ci biir daara ji di sëy ndax boo xoolee lu yàggul dara rek seede ñuy woo suñu benn mbokku taale bi nga xam ne mi ngi sëy mi soxna Ndumbe ñu koy ñaanal moom tamit foofu nga xam ne ma nga fa dem suñu borom may ko fa njaboot gu barke moom mi nekk ci waawoon suñu borom may ko fa njaboot gu barke keroog rek muy woote naan sama yaay soxna Koddu envoyé na ma nangam ak nangam kon ci kaw loolu moom mu ngi ñuy xiirtal ñu jaamu yàlla bu baax a baax fokk suñuy sëy waaye tamit moom dañ koy ñaanal moom tamit mu fekkee lépp loo xam ne mu ñu koy digal incha allah ci kaw loolu yow tey jii anal tey lan nga ñuy wan loo xam ne moom nga def ci maquillage bi waa soxna Fatou amoon na ay quelques mbokku taalibe yu bokk ci daara ji ñoo xamante ne jëloon naa leen defaral leen li ngeen xamante ne mooy maquillage pour cérémonie ak maquillage pour booy dem xew ak maquillage kuy xew ak yeneen daal ñu ngi ne mën naa leen présenter. waaw ci kaw loolu man tamit damay présenter sama bopp di wax ne soxna moomu jëm moo jaar ci maquillage bu yaa bi. waaw neex a defar waaw seen émission yi day ak bu tay bi xaw naa ute loolu moom tamit ñu koy ñaanal loxo bi gën a wér te gën a seel. amiin amiin ñu def leen lu dara ji nga xam ne moom la ñoom la soxna moom mi defaral seen kanam ba mu taaru lool sañse leen ba mu jekk macha Allah
suñu maquilleuse bi moom fii la jaar tey ak ki nga xam ne mooy soxna lu tudd sax moom. Ami Mbuub soxna Ami Mbuub chéri papa Mbuub bi dañ koy bàyyi mu am waxtaan ak soxna moom ñu laaj ko quelques questions rek bisimilah. kii moom maa ngi ko defar mariage koo xamante ni mun na def xam nga nit ñi moom dañoo xewal léegi takku simple takku jàkka moom laa ko defar ko make-up boo xamante ni dama ko defar poète glitter moom daal laa ko génne defal ko simplicité xam nga léegi simplicité la xale yi di dox. da ciy baax moo tax ma defal ko Ami daal mu ngi nii. soxna Ami macha allah kon moom lañ koy laaj maanaam li la moom mi defal ndax yëg nga sa bopp. waaw baax. maquillage oyof na rafet na. yëg naa sama bopp baax. macha allah loolu baax na. marié bu fën la. macha allah loolu baax na macha allah kon dañuy daal di xuusaat daal di woowaat ki nga xam ne. jërëjëf soxna Kiné laa defaraatal. na Kiné lay. soxna Kiné. soxna Kiné maa ngi ko defal maquillage bu simple boo xamante ni mun na dem xew. mun na dem cérémonie mun na dem yëpp. waaw soxna Kiné. soxna Kiné waaw macha allah léegi moom soxna Kiné moom tamit dañ koy laaj comme ni ñu laaj soxna Seye rek lan la yëg ci maquillage bi. asalaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp. di wax ni kontaan naa trop macha allah aussi. te maquillage bi simple na. sant naa sama bopp aussi. yàlla na loxo bi wér rek loolu lañ koy ñaan. macha allah soxna Mbow macha allah amiin soxna Kiné ati bisimilah ñu daal di jàllewaat sa turandoom tamit laa defaraatal muy soxna Kiné Ndiaye. kooku tamit ci daara Baye Fall Maam Jaara ci la bokk. waaw macha allah soxna Kiné. moom tamit maa ngi ko defal make-up bu simple boo xamante ni booy génn mën nga koo make-up boo. booy dem xew te mën nga ko def ndax xale yi dañoo xewal simplicité léegi. nga ci xaw a baax ngay dem sax jàkk def simple. waaw def simple waaw. ati soxna Kiné ñu ngi lay ziar bu baax. ñu delloo ziar bu baax a baax di ziar ñëpp maquillage bi kontaan naa ci. simple na ndax man damaa bëgg simplicité. saa yu ñuy dem xew fii la ñuy ñëw mu defar ñu maquiller ñu bañ kontaan ñu dem def ba mu baax tamit. waa namuñu dara. macha allah ñu ngi koy ñaanal yàlla loxo bi weer. macha allah soxna Kiné waaye tamit macha allah soxna moom di la jaajëfal bu baax a baax yaakaar naa li tamit lu am solo la waaye tamit faa ñu jox la nga wax ci li nga xam ne mooy sa métier tey jii lan ngay wax jeunesse bi maanaam léegi foo mi dafa xaw a bari ba nga xam ne dafa dominer li nga xam ne mooy métier wala li nga xam ne mooy école wala li nga xam ne tamit ñoo daan suivre seen ay études léegi suivre ñu ko ñu ngi topp réseaux sociaux yi comme ay genre li nga xam ne daal maanaam dafa génn temps yi bari fi loolu ñu bàyyi ñu jël ko yaakaar na loolu seen métier la wala yaakaar na loolu tamit mooy seen avenir ana ñooñu teel la ban conseil nga leen di jox. léegi de moom boo xoolee soxna Fatou bu baax ni soxna yu bari ñu ngi soppeeku ndax léegi jël nañ muuru bi def ko moddu te boo demee ba muuru rek di nga am loo jommale sa bopp ndax muuru dafa am lu mu àndal dafa ànd ak sell ànd ak diine ànd ak yàlla di jàpp di julli pour man suñu moroom yi dañu war a soppeeku. arrière daal àdduna bi jeex na torop gis nañ li fi xew ni pandémie bi mi ngi indi ay dee yu bari yoo xamante ni ku nekk boo toogee sax yaa ngi tiit ci sa bopp moo tax dañu war a dellu si yàlla sellu goo xamante ni day ànd ak sellu biir
maanaam sell ci sa bopp jàng alxuraan julli jël sa bopp jox ko yàlla jël sa bopp jox ko sëñ Touba mu teel la sa mag daal loolu laay macha allah day dellu suñu si waxu suñu sang ba sëñ Saliou Mbacké jox leen ma seen ndaw ma teel leen seen mag yaakaar naa jaamu yàlla amul tànk amul pertement avancement rek lañ ciy jëlee ndax tey jii li ñuy wax naan ndaw dafa doon loo xam ne dafa cher ba tax na maanaam bu mu la jaral ngay def leen loo xam ne ëllëg da nga koy réccu maanaam leen lépp loo xam ne bëggoo sa doom fekk la ci da bu ko def ci kaw loolu ak métier bi nga nekk nii ban conseil nga jox jeunes yi ñoom tamit maanaam ñi nga xam ne ñu ngi ci mbedd yi liggéeyu ñu def ñu dara ana tey ku ci nekkul école rek war ngaa dem lambi leen li nga xam ne te maanaam pour amul lu ci araam ndax laaloo mees defoo loo xam ne tey suñu borom santaane wu ko ana ban conseil nga leen jox ñi ne ci daara yi ñi ci dem ci daara yi dañu waruñu topp comme ça daayira bi rek bàyyi liggéey bi ndax sëñ Touba moo ko njëkk a wax Touba li habdin muridina kon liggéey la njëkk a santaane maanaam nañ dem liggéey di am lu ñu ñaqalee suñu bopp di ko liggéeyee Serigne Touba mu ñuy lew loolu mun ñu jariñ ëllëg man daal li may conseiller xale yi mooy ñu dem liggéey tailleur baa ngi fi make-up baa ngi fi loo bëgg a liggéey mën nga koo liggéey ñaqal sa bopp moomal ko sa bopp boo amee borom kër nga koy jàppalee tuuti ci benn côté parce que xamuñ jigéen dañoo bari ay lu ñuy laaj jox ma su fekkee yaa ngi liggéey lu bari di nga ko mën a jàppalee sa jëkkër donte ñoom am nañ yéene trop duñu defal ku mel ni sama borom kër moom xoolul li may liggéey jour bu ma amee xaalis jour boobu la ma gën a jox li ma war a jox ma koy sant bu baax di ko gërëm moom tamit di wax xale yi nag ñu dem liggéey liggéey dafa xew de dafa ngi liggéey léegi macha allah lu am solo la wax ndax yaakaar naa am jot mooy tax nga mën a nekk ci yenn yi rawatina lu safaanu yi waaye tey ji boo tënkoo ci leen nga wàcc am loo xam ne mi ngi la war waaye doo tamit nga xëy am loo xam ne mi ngi la war kon lu bari yoo xam ne am na yu bari yoo xam ne doo ci nekk wala doo ko tal di ñaan yàlla tamit comme li nga wax sànq pandémie bi nga xam ne mi ngi ci ñu réew mi suñu borom teggul ñu ko balaa yàgg waaye ci kaw loolu soxna moom mi dañ lay laaj maanaam ana tey ji ak sa famille nan ngay dundee ak ñoom ak métier bi nga xam ne moom nga nekk domaine bi ngay liggéey nii ak sa waa famille sama waa famille moom mention spéciale si ñoom depuis ma nekk Momy Dia di make ba léegi sama waa famille fu ñu jëm maa leen di defar samay jéegu kër fu ñu jëm maa leen defar bu ma leen defaru sax ñoom duñ nekk en l'aise yenn saa yi ma feebar wala yenn saa yi ma am feneen fu ma dem make-up ñoom ñu am xew mu tombe dañuy dem feneen mais duñ ci gis seen bopp mais ñoom fu ñu munti dem xew lu mu rëy ci Momy Dia la ñuy ñëw fii Caaroy ñu defaral leen ba pare di ma jàppale ci bu baax naa ma dee liggéey parce que liggéey bi dama ci xawoon dawal yërmande boo xamante ni boo ñëwee yoroo sax man bëgg bu ma ko bëgg tax na dama lay tiim defar la pare na la demal yow sañseer rek bu ko defee ñoom nag dañ ma doon wax loolu du liggéey da ngay liggéey la maye la mais man lu ma bëgg la loo xam ne sama xol la nekk ba su ma koy defal nit ki même bu yoru sax duma ko tey yéene laa koy defaree waaw loolu moom sama famille moom maa ngi leen di gërëm bu baax duñ dem fenn sans Momy Dia macha allah soxna Momy loolu am solo la kon yàlla bu yaakaar si ñoom waaye tamit ki nga xam ne sa borom kër lépp mu seen ci yàlla na ko gis ba suñu borom fulooku la kawe sa yor incha allah waaye ci kaw loolu soxna Momy ñu gis ne sànq wax nga soxna Koddu buñ ko dégg bu ñu waxee turam la yaakaar naa duñ ko laajte fii ci ginnaaw raay waaye comme télé lañ nekk te ñu bari dañuy suivre nga wax ñu ana kan mooy soxna Koddu soxna Koddu Maam Jaara moom jàmbaar yi soxna Jaara boobu mi ngi sokkee ko ci boori xombal baayam nag nekkoon jàmbaar boo xam ne Serigne Touba da koo seexaloon ci bopp ba boo xoolaan suñu bopp maam ñun gisuñu ko ndax fekkewuñu jamonoom waaye boo xoolaan ay photom da ngay gis marqué wu Serigne Touba loxo yam tegoon ca bopp ba loolu du sax karo soxna Koddu nekkoon doomam bu jigéen boo xamante ni jàmbaari baayam la woon liggéeyal baayam ba baayam gërëm ko biñ koy may sama waajur bu góor xamu ko ba mu sëysee ba ñu muri ko day soog a gisanteeg sama waajur bu góor xam nga ni kooku jàmbaar la mun ñëw fii nag suñu baay jàppale ko ci liggéey ba mu daan liggéey kër baayam muy liggéeyal Serigne Touba ak soxna Jaara jàppale ko ci muy lal di jaay beñe ak café lu mu am sotti ko ci leket gi yóbbul ko Serigne Touba ba yàlla suturaal ko ay doomam màgg ñëpp mu yar leen ci yoonu sëñ bi mu sos daayira boo xam ne mi ngi ko sos bu yàgg daayira boobu ñu ngi nekk xale muy daayira Maam Jaara Buso bii gi nekk ginnaaw raay ba léegi am na beneen daayira Maam Jaara bu mu taxawal Kër Massar par dimanche waaye da daan toog ba du gis ci daayira bi kenn moom dong moo daan lal basang mu xeeg café ku romb naan daawul gis kenn mu dem ba daayira bi yokku na macha allah am nañ kër Poroxaan dañuy dem Poroxaan chaque année
mu nekk koo xamante ni ñu bari ginnaaw raay ñu ngi dégg sama wax ji moo leen muur boole leen ci daara def leen murit soxna Kodou Mame Diarra maa ngi koy ñaanal yàlla gudd fan ak wér gu yaram moom lañ koy ñaanal chaque jour waaye def na ci ñun lu bari li mu def ci ñun pour na Serigne Touba du rëccuwuñ ko ñu rëccuwuñ li ñu amee waajur bu mel noonu ndax waajur boo xamante ne ay doomi jàmbur sax moo ko gënal ay doomam defar nañu bari nag li may wax ñi may seetaan di nañ ko war a xam defar nañu bari changé nañu bari ñu koy ñaanal yàlla gudd fan wér gu yaram ba mu mën a changé ñu bari ndax tànk yooyu lay dox chaque jour. macha allah tànk yooyu yaakaar naa ay jéego yu am solo la waaye nag suñu borom kàttanoo gën kaa mën a eggale. amiin amiin ñaan yëpp benn la muy yàlla na fi yàgg loo te wér ndax kuy liggéeyal lislaam li ñu la ñaanal leen dul nga yàgg fi loo te wér ndax suñu borom moom mi la liggéey loolu dina jox ay jumtukaay yi nga xam ne moom nga yor di ko liggéeyee misaal gi mooy ndaw yi nga xam ne ñoo nekk biir ginnaaw raay ndax boo ne ginnaaw raay xel yëpp day xaw a ñaaw waaye tamit def na si ñun si ñoom ay yar ak teggin goo xam ne waaye ak sell goo xam ne ku leen xool dag leen naam ma bokk si ñoom muy Baye Fall waa Mame Diarra ko ñu leen ziar bu baax a baax ci kaw loolu ñu nuyu suñu mag suñu xarit sëñ Baye Fall di ko ziar bu baax a baax di ko ñaanal moom tamit di jàngkatu xasida bu am solo waaye duñu fàtte suñu mag Xaadim Dia moom tamit dañ koy ñaanal bu baax a baax jàmbur waaw ndax liggéey bu am solo la ñuy def ci biir ginnaaw raay waaye ci kaw loolu soxna Momy ak famille soxna Momy ak waa këram gi mu bàyyi woon ci biir liggéey bi tamit yàlla na leen yàlla kattanal yéen ñëpp am lépp loo leen sàkku rek suñu borom defal leen ko waaye tamit suñu mbokk téléspectateur IFADA TV ñu ngi leen fàttali ba léegi yéen seen biir émission diwaanu ndaw ñi comme tey seen émission diwaanu ndaw ñi dafa ñëw àndaat ak yéen seen beneen façon de faire maanaam tey dañoo ñëw dugg ci biir jeunes yi jël seen dékk leen suñu micro ñu wan ñu façon bi nga xam ne moom la ñu liggéey seen ci biir kër yi ci kaw loolu dañuy ñëw fàttaliwaat leen na buñ topp daayira yi rek waaye buñ topp daayira yi rek bañ a jàngi école wala bañ a jàngi alxuraan sàkku ji xam ko waaye tamit bañ a am métier ndax yaakaar naa ba ñuy nekk ci soxna Momy mi tey ba muy nekk ci daara ja bu fekkante ne dafa topp li nga xam ne mooy dem daara rek bañ a jàng alxuraan wala bañ a def li nga xam ne ci xelam mooy métier kon tey du egg fii mu egg kon moom soñña la misaal la ci soxna yi maa ngi leen jaajëfalaat bu baax a baax soxna moom di la wax nga tàggatoo ak waa IFADA TV sa dernier mot. waaw soxna Fatou maa ngi lay gërëm ci déplacement bi waa IFADA TV def ñëw seet si ma ba ginnaaw raay maa ngi leen si sant di leen gërëm di sant nag sama doomu ndeyu bopp soxna Fatou maa ngi lay nuyu yow di kontaan trop ci seesi bi ma seesi tey di gërëm bu baax sama borom kër soxna Fatou daf maa jàppale moo tax macha allah daf maa jàppale nag gis nañ fi ñu bari am seen métier dem sëy gisatoo ñu def ko mais man bi ma sëy laa gën a gis sama bopp ci sama liggéey par rapport ak bi ma nekkee sax suñu kër ndax jàppale gi ma jàppale amaana su ma ñëwoon ci moom ni mu may jàppale ba yéen ngeen may seet si loolu du am kon dama koy sant bu baax di ko gërëm jàppale na ma trop comprendre ma nag comprendre na ma baax xam ne jabaram dafa soxnaam dafa bëri ay yaa ma gën a xam waaye mi ngi may jàppale bu baax maa ngi koy ñaanal nag yàlla suñu diggante sax ba faw di gërëm nag soxna Kodou Mame Diarra mu Serigne Saliou ñaan yàlla guddal fanam ak Baye Fall Mame Diarra yëpp di gërëm nag sama soxna yi nga xamante ne ñoom laa may këpp ñu def déplacement ñëw maa ngi leen di gërëm bu baax di leen sant di sant sama mag Koura Dia ñëw na jàppale ma torop ak Mame Bousso madame Mbacke maa ngi kontaan bu baax nag ci émission bi di gërëm nag sama goro bu baax maa ngi koy gërëm de daf maa jàppale bu baax surtout sama liggéey jàppale na ma sama liggéey jàppale na ma ci kër gi maa ngi koy sant soxna Adama Fall maa ngi lay gërëm bu baax di la sant di ne sama xool ci yow mënuma koo wax yàlla na ma la yàlla fayal te bàyyil ma la sama kanam. amiin yal na yàlla mottali yal na yàlla kàttanal yal na yàlla saxal fii nga xam ne maanaam ku dégg li ngay wax xam ne soxal nga ko tuddee kon yàlla na Sëñ Tuubaa taxaw ma mboolem loo fi def ci lu baax suñu borom fay la ko sa njaboot waaye lépp luñ la fi ji ci lu baax yal nga leen ko fay tamit di leen sant bu baax a baax yéen suñu mbokku téléspectateur IFADA TV rawatina yéen ñuy suivre suñu seen émission diwaanu ndaw ñi ñuy sant bu baax a baax ak gërëm suñu caméraman bi nga xam ne mooy seen di ka ñaanal moom tamit mu gën a yàgg gën a wér suñu borom gën koo kàttanal gën na ko oyofal liggéey bi nga xam ne moom lañ ko yéen di ko jaajëf bu baax a baax waaye tamit duñ fàttee suñuy waajur di leen ñaanal bu baax ñu gën a yàgg gën a wér ndax ñooñu xaalal yoon ñooñu xajal ñoo jël diine def ko suñu ñun ba nga xam ne diine rek ko ñu ñor ko ñu leen jaajëf bu baax a baax waaye duñu mus a fàtte suñu waa daara ji nga xam ne fa lañ sookee ko muy ñu koy waxatee waa Masaalikul Jinaan di leen fàtte mukk waaye tamit duñu fàtte waa Fadayil di leen ñaanal ñoom tamit suñu borom gën leen a kàttanal di ziar bu baax a baax suñu mbokk jullit yëpp rawatina suñu mbokk soxna yi ñu gën a laxasaayu gën a jàjjiwaat laxasaayu gën a góorgóorluwaat gën a fonkaat seen bopp gën a fonkaat seen diine ndax yaakaar naa li ñu yàlla may li ñu yàlla cëralee ñun waruñu koo yàqal suñu bopp ci àdduna kon nañu góorgóorlu bu baax a baax gën a fonkaat suñu bopp di leen jaajëfal bu baax a baax di leen joxaat dig daje ci yeneen émission ci
biir diwaanu Nongay incha allah di leen jaajëfal bu baax a baax. yéen mbokki internet Ifada TV pour jot suñu bépp vidéo ñu ngi lay ñaan nga bës abonné te bañ a fàtte it cloche de notification bii tax nga mën a am accès ci bépp vidéo Ifada TV. هلا وسهلا وترحبا